ku bëgg gudd fan ak wérgu yaram moytul lii may bëgg wax. am na ca fajkat yu njëkk ya ku dénkoon doomam ne ko mbir yi may bëgg wax boo ko defee doo wopp lu dul woppi dee. loola nag moo di lii: bul lekk mukk te la nga lekkoon reesul, bul dox ba sonn, bul takk jigéen ju màggat, bul baril jaxasoog jigéen, te booy jaxasoog jigéen yitam bul xiif ba mu ëpp, bul regg ba mu ëpp, bul naan ndox mu sedd ci ginnaawu jaxasoo, bul naan ndox mu sedd guddi. ayu bis yu nekk nanga nàndalu. saa yoo yëgee ni bëgg nga doxi aajo wala nga bëgga tuur ndox nanga dem doxi ko te bañ koo téye, ndax bëgga dem aajo di ko muñ day waral jàngoro yu bari. wépp ñam woo xam ne mëneesu koo sàqami ba mu mokk bu ko wann. bul boole soow ak nen ak jën. ñett yii loo ci lekk bala nga lekkaat la ca des nanga nekk ba mu rees. bala nga lekk nanga nekk ba xiif, te bala nga suur nanga jóg. saa yoo añee ba noppi nanga nelaw soo ko mënee. saa yoo reeree ba noppi nanga dox doonte 4 fukki jéego la. booy nelaw ci ab reggaay nanga tëdde sa wetuk càmmooy wala nga jaaxaan. loolu dana tax ñam wa gaaw a rees. maanaam soo lekkee ba suur wara tëdd nelaw nanga tëddee sa wetuk càmmooy wala nga jaaxaan. loolu mooy tax ñam wa gaaw a rees. bala nga tëdd nanga gaaral sa bopp ba xam bëgg nga dem ca wana wa wala déet. gaaral mooy nanga saytu sa yaram ba xam yëg naa dem ca wana wa wala déet. bul yàggal sab jotaay ci wanag ngir day waral jàngoroy kajoor. maanaam bul yàgg ci wanag lool. li gën a bon ci wérug yaram nag moo di saxal naan sàngara ak baril jaxasoog jigéen ak lekk reesul nga lekkaat teg ca ak di sangu ngelaw di la wal wala boo sangoo ba noppi te fendeegoo. képp ku sàmmonteeg mbir yi dinga gudd fan dinga am wér-gu-yaram insha allahu. kon lii moo nekkoon vidéo bi tey. jaa ngeen jëf. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime. bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii. mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi. lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.